Touba bi mu desee 4 jours laa commencé dressé di jox nit ñi ñu lekk di jox nit ñi ñu naan jël samay nag jël samay xar lépp ma rey teg pourtant gisuñu loolu dañ maa bëgg dóor ci kaw mbàkke yi man toppuma kenn man Mame Ndiaye Savon toppuma kenn man Cheikhul Khadim rek laay topp ak Serigne Fallou Mbacke bu dee loolu mooy dagg xol yi na xol yépp daggatoo man kii rek laay topp ak njabootam man njabootu Serigne Fall duñ ma wax lu ma naqari parce que xam nañ ni cofeel gi ma am ci seen waajur bu góor man Serigne Fallou Mbacke bis bu ma toogee man ba bañ a tuddati Serigne Fallou yàlla na yàlla jël sama bakkan man dama bëgg Serigne Fallou kon tey li ngeen ma def biir Touba di ma waxal wax yu ñaaw dafa maa metti maa mujjee ñëw Touba dama faa dolli waaye duma fa yàq Touba dama faa dolli waaye duma fa yàq soxna maam Marème mu Serigne Fallou Mbacke daa mel ni dafa xamoon li damaa dem këram bi ñu nee màggal gi 2 jours moo ci des mu yëkkati yére jox ma yëkkati waat beneen yére ne ma booy tëdd dee ko fanaanoo mu ne ma man Mame Ndiaye Savon yow bëgguma la man xol bi nga bëggee Serigne Fallou Mbacke moom laa bëgg ci yow ndax sama baay ji ku ko bëgg dama lay bëgg man Serigne Fallou laa bëgg ba koroog yombal xiyaam te man lu may roy damay roy ci lu baax man Cheikh Béthio Thioune mooy sama idole ndax Cheikh Béthio Thioune moo daan dàq giléem yi Cheikh Béthio Thioune moo daan dàq nag yi Cheikh Béthio Thioune moo daan dàq li nga xam ne mooy jur yu baax yi dem dugal ko biir Touba pour sant Serigne Saliou Mbacke man taalibe laa yéen xam ngeen ni bu ngeen ma dóoree ci kaw murid yi bu ma génnee réew mi day daanu yéen du ngeen ma dóor ci kaw murid yi barki Seydina Muhammad ñi koy wax ñëpp di ma dóor ci kaw murid yi barki Seydina Muhammad Rasulullah duñu ay nit ñu baax te amul benn mbàkke rek bu taxaw bëgg maa dóor ci kaw sëriñ si wala dara parce que mbàkke yi nekk Touba ñëpp a kontaan ci man ñëpp a kontaan ci man te bu fekkee damaa def Touba loo xam ne waruma ko faa def damay jéggalu day sukk tey raam te xam ne taalibe laa te xale laa te xamuma dara te damay doog a door nañ ma jubbanti bëgg naa pourtant am na wax yoo xam ne jël naa ko koppi ko am yu ma tee am yu ma teewul bu déwénee du ma solo bu déwénee du ma solo damay dem ànd ak yéen ci li ngeen bëgg parce que xam nga lu tax man maa bëgg ñaan man maa bëgg doon taalibe ndax ni ma mel sëñ Falloo ma ko def du kenn ndax sama waa ji ba mu mettee 5 heures du matin laa yeewu ba mu mettee 5 heures du matin laa yeewu 5 heures du matin dugg biis ëmb ba 10 dem ci xabroom mu sotti ma lu sedd guy ma tëdd di nelaw te ba ma fa jógee laa gëj a am naqaru àdduna ba sunu jonnu yàlla tey ji si la ma yàlla teralee ba sunu jonnu yàlla tey ji kon tey su ma toogee man ba war a yàq Touba wala ma def naka sudu noonu Touba maa fa mujjee takk or Touba feccu ma fa tàntuma woote ay sabar tàntuma woote dara ba ñaa ko ba am kilifa moo tax bi ma nee cëpp damaa dem ba ci kër Sefra Kàcce bi sama yaay dem fa sama papa dem fa jouru màggal gi bi Mouhamed Alla Diop waree ñëw di tëgg ay sabar di tëgg ay xaw ma nu mu tudd ay xiin dama leen ne bu xiini ñëwagum Mouhamed Alla Diop ne ma lu tax ñun chaque année dañuy tëgg Mario Mbaye ñoo koy tëggal diw ak diw ñoo koy tëggal diw ak diw ñoo koy tëggal ma ne ko waaye man dama Mario Mbaye yàgg na Touba man damay doog a samp si Touba balaa maa tëgg dara damay dem ci kilifa dëkk bi ba pare su nee ma tëgg su nee du ma tëgg xamal ni du ma tëgg li ñuy tigle ci dëkk bi rek laay def Njallu Njaay mi sama tànta ma yabal ko mu dem ci kër Sefra Kàcce bi mu toog ak Sefra Kàcce bi xam nga lu mu ko wax xale bi de gis nañ li muy def te boobu ba tey mi ngi rafet gisuñu dara lu ñaaw lu mu def fii waaye loolu de mosu fee am fii ci Ilipor mosaguñ fee tëgg ci quartier bii ma nekk kenn mosagu fee tëgg di sant mi ngi wàcc xasida di def lépp na eggali loolu bi Njallu ñëwee wax ma loolu dama ne ko Njallu mu ne ma ma ne ko lu dëkk lu borom quartier bi sant loolu la ñuy def wol leen ma Mouhamed Alla Diop ngeen ne ko benn ndënd bu mu fi ñëw Mouhamed Alla Diop indiwul benn ndënd ay micro lañ doon taggee Seydina Mouhamed Rasulullah ay micro lañ doon taggee yonent bi ay micro lañ doon taggee Seexul Xadim ay micro lañ doon taggee Serigne Fallou Mbacké amul kuy teg sama vocal amul ku may vocal ne la lii ak lii ci man nga war a tontu ne ma lii ak lii amul man yàlla rek laa toggee ci réew mi ak yonent bi ak Alaaji Fallou Mbacké lii laa toggee ci réew mi du kenn koo xam ne daf may taqal du kenn koo xam ne daf maa war a waxal wax ju bon du kenn koo xam ne daf maa war a jëfal jëf ju bon
man maay jël samay xarit présenté leen ñu dem di ma complot man maay jël samay xarit teg leen ñu dem di ma complot man maay jël samay xarit boole leen boole waat ñu dem ba def ma noonu waaye maa toll ni mel parce que maay déranger ndax ku sañoon tey mel ni Mame Ndiaye Savon waaye mënoo mel ni Mame Ndiaye Savon yàlla Mame Ndiaye Savon la teg loolu soo dul góor dëgg sa xol du ko mën waaye nag il est temps ma toogaat defaraat sama toogaay defar sama toogaay xam nga mooy lan duggatuma ci kenn sama yoon nekkatul ci kenn defalatuma kenn lu baax kuñ doon rey ci TikTok bi di la daggate sama yoon neewu ci duma jëlalati kenn revanche parce que tey bi sama coow li taxawee nga xam Mame Ndiaye xam ay qualité am war a taxaw ci kanamu Mame Ndiaye Savon war a défendre Mame Ndiaye Savon war a wax ci Mame Ndiaye Savon ndax xam nga jikkoom nga croiser les bras def nii te tey bu doon yow la Mame Ndiaye Savon fëkk musóoram takk ci ndiggam jàkkaarloog sénégalais tey ñi nga doon defal lu baax ñëpp war a def noonu taxaw def nii di seetaan teg ci yor seen bëñ di soccu naan di wokk seen oom naan na gën a yokk coow li na gën a yokk ba mu paree te ndax Mame Ndiaye moo ñuy déranger ndax yàllaa ko may lu mu mayut kenn waaw man damay sant yàlla ma julli ci yonent bi ma sant samay ñaari waajur di sant ñëpp nag di leen gërëm di baalu ñëpp àq maa ngi baalu ñëpp àq duma wax luñ may doyee dee duma waxati ci TikTok loo xam ne nit ñi dañ may gis di ko xeeb duma wax ci TikTok n'importe quoi duma waxati loo xam ne mooy loolu ku bëgg a jaay demal nga jaay li sa bopp amatul ku may tànnaas si àdduna comme déegi dafa gaaw te maa yor ruu yi dama lay tànnaas tey bu subaa nga génn àdduna ñu ne man maa la rey yéen jaaykatu diw yi takku leen ba dëgër ngeen tànnaasante seen biir tànnaasuma kenn amatul benn jaaykatu diw bu may focus ci yow naan la amul kuy teg sama vocal amul ku may vocal ne la lii ak lii ci man nga war a tontu ne ma lii ak lii amul man yàlla rek laa toggee ci réew mi ak yonent bi ak Alaaji Fàllu Mbàkke lii laa toggee ci réew mi du kenn koo xam ne daf may taqal du kenn koo xam ne daf maa war a waxal wax ju bon du kenn koo xam ne daf maa war a jëfal jëf ju bon man maay jël samay xarit présenté leen ñu dem di ma complot man maay jël samay xarit teg leen ñu dem di ma complot man maay jël samay xarit boole leen boole waat ñu dem ba def ma noonu waaye maa toll ni mel parce que maay déranger ndax ku sañoon tey mel ni Mame Ndiaye Savon waaye mënoo mel ni Mame Ndiaye Savon yàlla Mame Ndiaye Savon la teg loolu soo dul góor dëgg sa xol du ko mën waaye nag il est temps ma toogaat defaraat sama toogaay defar sama toogaay xam nga mooy lan duggatuma ci kenn sama yoon nekkatul ci kenn defalatuma kenn lu baax kuñ doon rey ci TikTok bi di la daggate sama yoon neewu ci duma jëlalati kenn revanche parce que tey bi sama coow li taxawee nga xam Mame Ndiaye xam ay qualité am war a taxaw ci kanamu Mame Ndiaye Savon war a défendre Mame Ndiaye Savon war a wax ci Mame Ndiaye Savon ndax xam nga jikkoom nga croiser les bras def nii te tey bu doon yow la Mame Ndiaye Savon fëkk musóoram takk ci ndiggam jàkkaarloog sénégalais tey ñi nga doon defal lu baax ñëpp war a def noonu taxaw def nii di seetaan teg ci yor seen bëñ di soccu naan di wokk seen oom naan na gën a yokk coow li na gën a yokk ba mu paree te ndax Mame Ndiaye moo ñuy déranger ndax yàllaa ko may lu mu mayut kenn waaw man damay sant yàlla ma julli ci yonent bi ma sant samay ñaari waajur di sant ñëpp nag di leen gërëm di baalu ñëpp àq maa ngi baalu ñëpp àq duma wax luñ may doyee dee duma waxati ci TikTok loo xam ne nit ñi dañ may gis di ko xeeb duma wax ci TikTok n'importe quoi duma waxati loo xam ne mooy loolu ku bëgg a jaay demal nga jaay li sa bopp amatul ku may tànnaas si àdduna comme déegi dafa gaaw te maa yor ruu yi dama lay tànnaas tey bu subaa nga génn àdduna ñu ne man maa la rey yéen jaaykatu diw yi takku leen ba dëgër ngeen tànnaasante seen biir tànnaasuma kenn amatul benn jaaykatu diw bu may focus ci yow naan la